muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxaati. muhammad zikruhu tudd ko wala zikruhu aw turam unsi mooy sama wéttal wa mafraxati mooy sama mbégte. tudd yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo may wétli tudd gi muy tudd yonante sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg di julli ci moom nee na moo koy wétli. jullit bu ne bu sa ngëm wér tamit tudd yonante sallallahu alayhi wa sallam war na lay wétli. moo tax ci mag ñi am na ñoo xam buñ daa tudd yonante sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom rek buñ tàmbalee rek yonante sallallahu alayhi wa sallam day teew te yonante sallallahu alayhi wa sallam kum teewal nag ak leer ga ak daraja ga doo wéet mukk. wa mafraxat yi mooy sama mbégte. waaw tudd yonante sallallahu alayhi wa sallam tamit mooy sama mbégte. wa nuuru xal bi mooy leeru sama xol. tudd bu may tudd yonante sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom di ko tagg mooy leeral sama xol te ab xol bu leeree lépp luy ayib lépp luy ràgg denc. wa ahdaa yi ak samay cër tudd yonante sallallahu alayhi wa sallam tamit mooy leeruk samay cër te ay cër bu ci ak leer nekkee rek mu sawar ci lu baax mu sawar ci jaamu yàlla. wa raaxaati mooy sama nooflaay ndax booy tudd yonante sallallahu alayhi wa sallam ndax boo koy tudd di julli ci moom di ko tagg ak mbaaxam day royaat jëm ci yow da ngay gën a mën a roy ci moom te loolu képp ko ko def rek noppalu ci lépp luy gàllankoore. moo tax sëriñ bi ne muhammad turam wii di ko tudd di ko bàkk di ko tagg di julli ci moom moo may wétli moo may bégloo mooy leeral sama xol li leeral samay cër ci sama noflaay. ngeen àndoon ko seen bopp Baye Dame Mbaye Longhor.